ko destroy dina toog tëdd taxaw brain maa ngi nam xalaat ba yooy nekk boy am li mu gëm gis vision wom ne dana ko dox balaa naajo boy léeg-léeg mu toog ba di taaro nga nju tuuru nga laaj ko mu ree muuñ ngir rekk bañ jooy ndax dafa gëm am na ñu ko gëm ba mu jaral leen xëm am ñu gëm bii boy du dem mer ne ma man dama sonn sa kër baay dama fi try cry pride dëkk si jënd ka jaay la ba ka faay. Bonjour tout le monde, j'espère que yéen a ngi am jàmm. En tout cas man maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal. di leen wax bienvenue sur ma chaîne YouTube Stotub. Aujourd'hui on va parler sur le hip-hop galsen, plus particulièrement sur Ngaaka Blindé. Tey on va parler sur son biographie, maanaam si parcours am ni mu jugee ba ni mu yegsi fii mu yegsi. Mais avant loolu maa ngi leen di souhaiter ngeen abonner et liker sur ma chaîne YouTube Stotub. Ngaaka Blindé son vrai nom mooy Baba Ndiaye moo ngi juddoo ci atum 1994 à Médina Gounass, plus particulièrement Guédiawaye. Ngaaka Blindé nag bi muy gën a nekk xale mi ngi dëkkoon ak papaam ak ñett magam yu góor ak benn rakkam bu jigéen. di Ngaaka nag moo ngi signifier espèce de marine ou ignorant. Blindé nag mu ngi signifier passionné de hip hop de bas âge, maanaam bi muy nekk xale la bëggoon hip hop galsen. jëmm ji di Ngaaka Blindé moo ngi tàmbalee bind ay propre textes à l'âge de 9 ans ci njàppalu museem bii di wala jàngalekatam bii di Moussa Niang. boobu nag mi ngi doon jàngale ci école Pikine 16, plus particulièrement Guédiawaye. Ngaaka Blindé mi ngi débuté carrière am ak groupe bi di rap Young Star. Après quelque temps si lañ ko sélectionné ci émission télévision bi di hip hop feeling de Fata maanaam Canabasse. Ngaaka Blindé participé na ci 2e édition de hip hop disco bi Simon organisé woon 4e live à la caravane pour des groupes. 2008 ci la créé groupe bi di band bi maanaam Undu yi. mu def première single am mu am buzz trop. single boobu mi ngi tuddoon Lépp Fay. mën naa ne son boobu bokk na ci li ko may mu am ay invitation à l'émission Stylo Mbedd ak ay station de rajo, mais surtout à partir de 2013. di nuyu képp koo xamante ni am nga chance seetaan vidéo bi du lenn nag lu ko waral lu dul tey sénégalais yi nga xamante ni ndox bi wala inondation yi indi na leen ay jafe-jafe di wax ni même bu fekkee nekk ma Sénégal maa ngi suivre information yi maa ngi gis vidéo yi ak nit ñi may ñaax aussi pour ñu bañ a nopp pour ñu bañ a tekkaaral parce que tey su Ngaaka Blindé damay wax am banlieue moo tax mu am banlieue laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo donc tey bu ndox bi sonalee Sénégal yëpp plus particulièrement sonal waa banlieue amaana kenn sax warul noppi waaye bu ñëpp doon noppi sax man du ma noppi di massawu nit ñi nga xamante ni tey ndox bi sonal leen ci seen kër yi ñi si ñàkk seen bakkan tamit di massawu seen famille di leen ñaanal tamit yàlla xaare leen àjjana di ñaax encore une fois état bi billaahi war a suuli lépp luñ mën pour taxawu famille yooyu ñu taxawu leen parce que ñu ci ëpp ay néew di doole lañ ñu ci ëpp mënuñu seen bopp et bonne volonté yi célébrité yi que ça soit muy mbër artiste footballeur lépp yoo xamante ni waaye mën na ko ci sa doole poos nga def ko boo ko mën ci sa doole poos te mën ko ci sa doole kàddu nga def ko parce que dégg naa ñuy wax ci ay jëf yonent bi li nit du mën a faj ci làmmiñam na ko metti li ci xolam bu ko mënee mu wax ko ci gémmiñam bu ko mënee mu def ko ci ay jëfam donc man Ngaaka Blindé maa ngi marché waat banlieue bi encore une fois di ñaaxaat aussi artistes yi lépp luñ mën ci dajaloo jaar mbooloo xool na lañ mun def pour jàppale askan yooyu parce que bu Sénégal naatee ñun la bu Sénégal passé à côté aussi ñun la jégaluwaat nag bu baax a baax parce que tuuti naa ci jël genre kàddu. Ngaaka Blindé ku am kóllëre la koo xam ne fàttewut ay racinam, maanaam fi mu jugee surtout banlieue bi ndax artiste lim am rek mooy làmmiñam, noonu rek la ko mën a ñaawloo, noonu rek la ko mën a dénoncer. kon gars yi li moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné et like sur ma chaîne YouTube big up Ngaaka Blindé, big up képp kuy suivre Ngaaka Blindé di leen wax ngeen abonné et like fekkee vidéo bi neex na la di leen jox nit dede ak beneen artiste ak beneen
strong.